ñun daa am benn application bu ñu indi woon fii Touba si marché Ocass réseau bi mooy fii ma toog nii fi lañ toogoon fi lañu ubbi woon seen base bi fi ma toog nii sus fi lañ ñëw indi ñu benn application bi nag VPN bi la tudd ñu ni VPN bi nag ku ci dugal 5000 da ngañ lay fay weer bu dee fin mois bu nekk dañ lay fay chaque journée 300 lañ lay fay loolu si pétrole bi la bokk ñu ne si pétrole bi la ñun waa nguur gi ñoo ko fi samp ñu doon ubbi application loolu lañ ñuy wax léegi bi ñu ubbi application bi ba mu yàgg 5000 bi ñu ngi koy fay par weer par 300 yi ñu ne la dañuy indi promo màggal ku dugal 50000 am 1 million ku dugal 25000 am 500000 gars yi yu bëri dugal nañ ci ay 200000 ñi ay 300000 ñi ay 400000 ñi ay 500000 man mii di wax dugal naa sama xaalis dugal naa promo màggal dugal naa promo tabaski bi yëpp dugal naa ko dugal même ubbi naa bu 5000 bi ñu ngi ubbi woon benn 16 garage Dakar lañ ko ubbee woon man dem naa ba sa 16 ba man Madiama Niang man dem naa ba sa 16 ba biñ ma njëkkee ubbil application bi dama ko supprimer woon ndax gëmuma ko woon à la fin nit ñi di ma wax ba ma gëm ko ma dem ba 16 ba garage Dakar fa laa dem fayaat 1000 francs ñu ubbil ma application bi ñoom seen bopp ñoo ma fayaat fay ko waat 1000 francs ñu ubbil ma application bi ci laa commencé di dugal sama xaalis ba keroog àjjuma may retiré naa si 9000 nag moom sa xaalis bi compte bi jot naa si retiré 9000 man sama bopp sama compte ba alxamis ma bëgg a retiré waat 5000 ñu bañ ñu ma tey mënoo retiré àjjuma ñu ma bëgg a retiré waat ñu ne ma mënoo retiré samedi sa ay 3 heures lañ dagg application bi mais xam nga loolu itam jaaduwut parce que ñun Touba fii lañ nekk dañuy liggéey di daan suñu doole ñun ay néew gi doole gis nga marché Ocass bi lañ nekk di tàqale xam nga boo ñu ñëwee ni xaalis bi si wàllu pétrole bi lañ bokk ñu dañ koy gëm ndax parce que dañ naan pétrole bi am na xaalis boo ñu naxee loolu dañ koy gëm parce que mosuñu gis application bu mel noonu damaa yaakaar nag loolu moom ñu ngi koy jooytu Diomaye président mu taxawoon ñu si bu baax dem li ñu ci mën a dimbale mu dimbale ñu si ak Sonko parce que lii ba na taxaw. waaw ñun nag dafa am mbir moo xamante ni wax dëgg yàlla daf noo alawtiku fii ci duwaanu Touba ay gars yoo xamante ni danoo ñëw mbubboo benn société bu naan BP te yàlla dogal ñun askanu Sénégal ñu xamoon BP ak Cosmos ci wax dëgg yàlla seen diggante ak suñu état bi nga xamante ni mooy état Sénégal ci wax dëgg yàlla accord yoo xam ne dañ ko séq ba tax na ñii bi ñu fi ñëwee loolu la ñu mbubboo ne ñoom ñi ngi dox ci wàllu gaz te société BP bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci réew mi moom ci la ñu bootu wax dëgg yàlla wax ñu nañu gaz bi nga xamante ni moom moo ne ci réew mi ñu war ko maanaam exploité loolu moo tax ñoom ñu ñëw pour wax ak ñun convaincre ñu ci ne képp koo xamante ni maanaam am nga application BP bi boo ci inscrire woo inscription bi 10 000 francs ñii am na ñoo xam ne ni inscrire nañu 5 000 francs ñii am na ñoo xam ne ni inscrire nañu 50 000 ñii ay 60 000 100 000 francs ba 1 million am na ñoo xam ne ni inscrire wuñu ko léegi nag boo inscrire woo dafa am loo xam ne ni moom lay jur par bés waaw man mi inscrire wu naa ci promo tabaski boo xamante ni dañu wax ne chaque jour da nga gagné 2222 par jour loolu boo calculé 45 jours yi day doon 99 990 moom ngay gagné ci 45 jours yi waaw moom la sa 10 000 francs di jur waaw léegi nag loolu dañ ñu ko wax xamal nañu wax dëgg fa yàlla maanaam pour ñu gis sunu njariñ ci pétrole bi nga xamante ni moo feeñ ci réew maanaam gaz bi nga xamante ni moo feeñ ci réew mi pour ñu gis ci ñun sunu njariñ noonu lay doxee wax dëgg yàlla ñu am ci kóolute am ci yaakaar ba yëkkati suñu alal dugal ci mais finalement dañoo dem ba mu yàgg ñu dégg ne mbiru arnaque la wax dëgg fa yàlla te itam ñoom ma jàpp ne laataa ñuy ñëw fii ci réew mi bay ñëw fii ci ñun xanaa war nañoo jaar ci ki nga xamante ni moom moo ñu suñu kiirlaay di état waaw état bi nga xamante ni mooy suñu kiirlaay dàpp ne dinañ ca jaar ba nu saytu leen xam ñoom lan mooy seen tànk ci réew mi waaye ñu gis ne ñoom dañu fay ñëw ba dugg fi maanaam def fi li ñu fiy def yóbbu fi ay centaine nit seen alal ñu dégg ne mbir mi mbiru arnaque la
vraiment loolu nag ñi ngi wax suñu état ñu wax dëgg yàlla gën a veillé ci mbir yu mel noonu ndax mi ngi bëgg a takarnaase ci réew mi waaw du ñu toog lu matul ay weer wala ay kii yu ñu déggul ne ay nit dugg nañ fi def jëf yu mel noonu waaw ñu bëgg nag sunu état wax dëgg yàlla taxaw ci taxawaay bu mag ba lii wax dëgg yàlla bàyyi ko ci réew mi complètement ndax tam wax dëgg yàlla aw askan tam wax dëgg yàlla état dong la yaakaar te itam bu fekkee ne ay nit dañuy mën a jaar ci ay porte maanaam ñëw ci askan wi mbubboo ay turu société wax dëgg yàlla wax leen loo xamante ni daanaka lu ñu wax noonu dara amu ci lekk seen alal vraiment loolu mbir mu doy waar la te li ñu fi jëlee bari na trop. man fii laa nekk mbir mi nag bi ma ko yëgee maanaam ñi informé ma ko sama benn waay moo ma ko informé maanaam ci bi maanaam moom duggoon na ci bokkoon na ci bi mu ci bokkee tamit maanaam mu xam ne lii lu leer la maanaam ma gis ni maanaam boo dugalee waaw ma jàpp ni lii lu leer la daal ne ma lii daal boo ko defee buñ ko defee war nañ cee mën a gañe dara ma ne ko waa lii de lu baax la léegi ñun ñaar ñu dugg ci keroog jour boobu kenn man mii dama cee dépp sama xaalis ndax booba daf ne bu 45000 bi chaque jour daf lay jural 2000 et quelque bu 50000 bi après boobu mooy promo màggal ñu ni 50000 yi boo ko dugalee après dina la revenu fii ak màggal dina nekk 1,50,000 bu fa toogee ba màggal waaw bi ma ko waxee automatiquement sax man surtout màggal gi moo ma gënoon a itteel maanaam ma daal di dugg bu màggal daal di duggaale bu 45000 boobu biñ demee bu 45000 bi di dox am na sax lu ma ci jot a retiré ndax retiré naa ci 2-3 fois ba 4 yaakaar naa mais bëriwul woon ndax ay 30000 laa ci retiré léegi nag bi ma retiré loolu ñu demaat tuuti promo tabaski ñëw ñu ni promo tabaski bi junni boo def di nga am 50000 francs waaw ma dugalaat ci 45000 kon loolu da ngay gis ni daf lay coûter daanaka ay 140 000 waaw nga xam ne boo ci moyen li nga ci retiré woon daal presque daanaka da ngay mel ni dina yóbbu sa 100000 daanaka daal xam naa du sori foofu waaw maam nag man affaire bi li ma ci gën a metti mooy maam gëmoon naa ko mais dama jàppoon ni maanaam réew mi bu fekkonte ni nii ca jamono ju njëkk jëla du ma mën a accepter loolu ndax dama naan maanaam réew mi daal maanaam wóoru daal mais nag instant yi nii dama ne lii de comme demee na nii te gars yi maanaam moom ñi fi nekk yor réew mi maanaam doxiwun dox yow maam kenn du nekk ci réew mi maam di doxin woowu maam yàgg fi ba pare maanaam ñi lay bàyyi ci loolu man looloo tax sax ma gën a gëm ni moom maanaam moom bokk na ci li tax sax li ma gënoon a maanaam li ma ba gën a sànq man mooy maanaam dama jàppoon ni maanaam réew mi ku fi def ak njubadi googu bala moo yàgg gars yi dinañ ko xam kon ñii li nekk depuis des mois kon lii daal wér na daal waaw ñëpp dugg ci man ni négal ma dugg moom nii rek la mbir mi demee ba ma ñàkk ci loolu xam nga am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi liñ ci ñàkk duñ ko wax. wax ne tey dafa am benn actualité bu am fii ci réseau téléphonique bu Touba actualité bi nag benn application la bu fi ñëw bu ñu naan BP ñoom dañuy ñëw sol seen i tëni sol seen i tiset sol seen i cap takk fii seen i parasol teg seen i table ndekete boobu dañuy convaincre askan wi ñu ci bari nag jàpp ne état Sénégal moo leen reconnaître fekk ñoom jàpp ne bi affaire bi amee la nit ñi doog a xam ne ay arnaqueur lañ benn ci man mii toog di wax ak yéen waaye nag heureusement ci dugal lu bari ak ci dugal lu ndaw ñoo yem même wenn naqar wi parce que bu ñu nee BP boo ubbee application bi da lay wan ay affaire yu mel ne xeetu gaz ak ay yu ñuy exploité ci réew mi kon loolu nax na ku ne man mii di wax ak yow it application bi day ñaari application waaye ci biir ñaari application bi benn lay doon waaye benn bi dañ naan la boo ubbee application bi dugal 5000 ci gàttal 5000 bi bés bu set da lay fay 300 nangam yu teg ay fisfin nga xam ne maanaam dañ ne la à partir bu weesoo 600 rek jëm kaw mën nga koo retirer bu fekkente ne da ngaa dugg ci bu 10 000 bi dañ naan la chaque jour dañ lay jox 460 bis bu set 460 mooy juróom-ñeent fukk ak ñaar dërëm bu ko defee bu matee 600 jëm kaw ba 1000 francs jëm kaw mën ngay retirer
man bi ma dugalee promotion bu 10 000 bi loolu la ñuy wooye mooy bi lay wàcceel ndànk-ndànk ñu naan toq bi mooy li nga xam ne chaque jour da lay wàcceel 460 sama premier montant dama retiré 2500 retiré waat 4000 kon boo dugalee 10 000 déjà ñaata nga retiré 6500 kon 3500 mooy des ci reliquat bi mais ci biir reliquat bi it bi may retiré 4000 yi ci lañ lancé benn promotion ne promo tabaski la promo tabaski bi nag maanaam ñu bari ci lañ doore gaa yi parce que promo tabaski bi buñ nee laa boo dugalee 5000 day compte bloqué lay doon 45 jours yi bu dee 5000 la 50000 lañ lay rapproché maanaam moom lañ lay fay boo dugalee 10 000 100000 lañ lay jox ci 45 jours yi ñu bari nag foofu la seen xaalis demee parce que yow mi nga xam ne da ngay sóoraal ne boo dugalee 50000 mën ngaa am 500000 boo dugalee 100000 mën ngaa am 1 million parce que fii Sénégal toll ak fii réew mi toll gars yi moom fi ñuy gise mooy dañuy jàpp ne comme da ngay liggéey te liggéey bi doxut te application mën nga koo jël tëral ci sa xaalis mu di la jural dara foofu rek la gars yi jàppoon ne état Sénégal moo kii nit ñi nag am na luñ ci doon dute ba benn ci man mii parce que li ma waxoon dama ne man gisuma fenn fu état Sénégal souligné ne askan wi gaz bi ak pétrole bi ñuy exploité ñu ngi koy def ci application yi parce que loolu bu amoon ministre bi ñu dénk loolu da nga dégg mu def ci déclaration wala minimum nga dégg premier ministre def déclaration wala nga dégg président de la république la waaye ñett ñii dégguma kenn ku ci def déclaration kon daal ci gàttal yàlla defoon ñu jaar fi ñu dugal ci sunu alal nax nañ ñu arnaqué nañ ñu convaincre nañ ñu it ndax ku ci dugal sa xaalis it dañ laa convaincre ba nga dugal ko parce que yoroo xaalis boo xam ne da nga koy sànni des fois ñii ne carte lañ ñii ne carte mais domaine boobu du ma ci dugg parce que xas nga ñàkk ba pare di ñànk yooyu jëru ko mais nag metti na ci benn côté parce que bu dee suñ classe gi nga xam ne ay 10 000 ay 20 000 nga ci dugal loolu mënu laa déranger mais imaginez ki ci dugal ay 500 000 ay 400 000 ay 1 million ay 250 000 ci koo xam ne yow dafa am loo ci doon prouvé man gis naa ci ñu bari ñoo xam ne seen xaru tabaski ci lañ ko yaakaaroon su ma leen xoolee sax nii pour le moment sama yaram day daw am na ñoo xam ne dañuy teggi seen i nat dem dugal ko ci. salaamaaleykum mbokki auditeurs auditrices maa ngi leen nuyu bu baax di ziar bu baax a baax di nuyu Sénégal 44 maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax vraiment di ñëw ci arnaque bi ñu arnaqué lu metti dañoo dal fii ci Touba rawatina marché Ocass bi dafa am ñu jóg yor seen i ay kii maanaam équipe bu jóg daal maanaam ñu koy tuddee waa BPN. bi ñu ñëwee dañu ma lii pétrole la xaalis pétrole bi la gouvernement bi moo ko fi indi bi mu ko fi indee mooy pour ñëpp gis seen bopp moom la ñu wax parce que dañuy ñu ñoo war ñëpp jox leen seen xaalis pour ñi ku ne application ñoom dañoo soxla xaalis bi ñu soxla nag léegi kenn ku nekk 5000 francs bi ngay dugal léegi li nga am bu ñoom bu ñu xëyee jaayee litre de pétrole 300 francs ngay am ci 5000 francs bi léegi boo ko calculé verre bi day nekk 8000 nangam ñoom loolu la ñu convoqué man loolu lañ ma wax loolu lañ ma gëmloo man ma jama ñang bi ma gëmloo loolu ma dugal sama xaalis 5000 bi di dox comme niñ ma koy waxee woon noonu chaque jour ñu may fay 300 francs boobu ba ma retiré ci 9000 francs man ñu indil ma promo màggal ñu ma fekk màggal 3 mois la boo dugalee 50 000 1 million ngay am 1 million 25 000 ngay am parce que xaalis bi lu mu gën a bëri pétrole bi di gën a bëri ñu promo ñu gëmal ma loolu ma d'accord loolu encore ak ñoom ma dugal sama xaalis ma itam di xaar ñu toogaat lu mat 1 mois ñu ne ma promo tabaski ñu ne ma tabaski boo dugalee 5000 bu tabaski jotee dañ la fay 50 000 soo dugalee 10 000 100 000 ngay am loolu lañ ma programme fii ma toog nii fi lañ ma fekk man wariwu ma leen ñoo ñëw ba sama place fii yi ma toog nii fii lañ defoon seen base ñoom sa koor ga lañ ko fa commencé woon sa koor ga dañ def fii seen base fii ma toog nii fi lañ ma ko ubbilee man buñ ma ko ubbilee dama ko supprimer jógewaat fii demaat ba seen agence garage Dakar fa lañ ma ubbilaat application ma fay leen 1000 francs ñëw di doxal mais xam nga loolu nag jaaduwul amul benn kayit bu si nekk application kese la application la ñuy ubbil ci ngay dugal sa xaalis si wéef bi nga koy dugal boo bëggee retiré si wéef bi nga koy jaarale transfèrement bi si wéef bi nga koy dugal mu dem si wéef ba nga dem retiré ji même booy dugal xaalis si wéef bi nga koy jaarale envoyé ko ci application bi mu soog a yéeg ah li ma si ñàkk moom bari na sëñ bi moom wax dëgg yàlla moom li ma si ñàkk moom wax dëgg yàlla li ma ci nax moom ah parce que promo yi dugal naa ko parce que dañ ne ma promo magal 100000 la woon waaw tabaski lañ ñu waxoon 50000 la ñuy def promo boo dugalee 5000 yëpp laa man amul bu ñu ma dugalul waaw 9000 laa ci jot
amul benn kayit bu ñu may jox amul leneen application bi lañ ma ubbil muy dox xaalis bi ñu ma ko mais xam nga bu ñu nee nguur gi non xam nga lan mooy suñu problème bu ñuy proposé nguur gu bees gi ak pétrole bi te xam nga ñun ñàkk nañu koy kaas bu ñu ñëwee ne ñoom dañoo soxla xaalis pour liggéey ci pétrole bi léegi seen xaalis bëriwul léegi nag Sénégal bu nekk bu dugalee 5000 am ñu fay la weer bu dee 300 francs chaque jour 300 francs xam nga loolu dafa neex si da ngay gëm sa bopp yow tamit waaw noonu lañ ma naxee ci loolu parce que bu ñu ma dugaloo doon affaire pétrole kon mënuñu jël sama xaalis bu ñu dugaloo doon nguur gi ay application bari na fi naar bii ngay gis nii musuma ko joué man dama carte musuma joué benn application musul am man Wave laay utilisé woo Orange Money man yii ñooy samay benn application moom nag utilisé moo bii laa mën a utilisé dañu maa nax te nguur gi moo tax ñu wax li ñu ma jaarale ci nguur gi moo tax ñu nax ma ñu wan ma fotab Sonko ci application bi ak fotab Diomaye Faye ñu wan ma ko ci application bi. waaw xaalis bi du main à main xaalis bi bu fekkoon ne main à main la am na ñu bari ñoo xam te ni xëy na bu boobaa mën nañoo am waaw bu boobaa mën nañoo am xalaat ndax fi ne nii boo xoolee application baa ngi nii yaa ngi koy seen voilà gis nga ko kii xam nga BP lan la ci defal nii voilà même seen locaux bi moom lañ ci def nii voilà moom lañ ci def nii. voilà merci beaucoup léegi nag fi ne nii boo duggee am na yu ma ci capturé woon yu bari yoo xamante nii tey da lay wax ne gis na ko fii ne nii boo duggee nii waaw moom laa lay génneel rek nga gis lépp parce que yëpp capturé woon naa ko quoi man moom dama yooyu moom dama ciy faral kii damay capturé lépp loo xamante ni xaw ma ko tam damay capturé di laaj même fi ne nii même seen WhatsApp sax envoyé nañ la ko. WhatsApp bi da ngay gis ne indicatif Allemagne la waaw indicatifu Allemagne la xaw ma Angleterre voilà indicatif bi indicatifu Angleterre la ndax fi ne nii boo xoolee nii merci beaucoup voilà xoola gis nga ko lii ay mbir yu leer gis nga ko lii ci application bi la ne voilà waaw gis nga ko lii tamit ci waaw lii tam ci application bi la nekk gis nga ko. voilà léegi gis na ko lii bari na kay bari na gis na ko lii tam gis na ko kii da lay mel ne daf lay wan SAR ci application bi la nekk ci biir application bi la nekk voilà léegi dama lay wan montant yi nga xamante nii gis na ko fi ne nii lii nii voilà da lay wan montant yëpp montant yi nga xamante ni boo ci participer ak la ngay kii la nga xamante ni moom lay am da la koy wan voilà bari na moom kay am na ci bari yu ma ci capturé xam naa ne bu fekkee ne maanaam jongo ma sa kii sax ma envoyé la ko bu ko defee nga xam lenn lu ci nekk nu mu déroulé waaw mi ngi nii gis na ko bi application bi nii lay doxee voilà nii la application bi doxee boo duggee ci biir application bi da lay publicité maanaam suñuy ressource yëpp da nga koy gis fii ci biir application bi da nga koy gis voilà da ngay gis tamit maanaam suñuy haute personnalité ci biir application bi waaw biir application bi tamit maanaam da ngay gis SAR fi nga xamante ni fa lañ exploité gaz bi yooyu yëpp da nga koy gis voilà waaw mu doon loo xamante ni day convaincre ay nit voilà te ci yooyu lañ jaar daanaka ba arnaqué nit ñi lekk seen alal waaw loolu nag nañ suñu état jàppale ba lii bañati am parce que mbir mi yéema la waaw ñu teg la merci beaucoup maanaam loolu moom lu am solo la parce que tey fi ne nii lii nga gis nii tey bu fekkoon ne état Sénégal moo jël initiative pour def ko amaana day doon njariñu askan wi léegi nag comme ñoom njëkkante nañu ba def lu mel nii mu doon arnaque dana jafe état bi ñëw def lu mel nii parce que bu état bi jógoon pour def lu mel nii bu yónnee ay ndawam mën nañoo jàpp ne ña fi jaaroon ñoo fi jaarat kon loolu baaxul ci réew maanaam affaire arnaque affaire maanaam escroquerie ak yeneen yi ci aju yooyu baaxul ci réew day yàq maanaam réew day daanal économie réew day bari na lu bari lu muy nasal ci réew ba tax na état bi war na jug xeex ci lii ba mu ndax complètement préfet am na loo xam ne bala ma jox autosaisine maire moo koy suspendre ci loolu parce que oto buy dugg ci dëkk bi da ngay fay ay taxi comme ni nga ko waxee oto yii ne ci dëkk bi muy taxi yi muy Mbàkke Tuubaa yi muy charretier yi su weer bi dee dafa am droit yu ni fay commune bi léegi bu fekkee ne yow application mel ni dugg na ci dëkk bi
en tant que commune bu tal ne Touba am maire am ay police municipale am ay adjoint maire am ay conseil municipal am ñaari commissariat de police am commandant de gendarmerie am escadron yooyu yëpp ñu wut ko ngir sécuriser dëkk bi am na loo xamante si nii moom le seul premier défaut mairie la bala ñu jox dara parce que lu mu métti am na ci koo xam ne du fekkente ne mu ngi liggéey ci mairie bi ñàkkul mu dégg ko wala mu gis ko kon yooyu bu fekkee ne dafa bokk ci cabinet maire wala mu bokk ci ñi nga xam ne ay adjoint maire la war nañoo rendre compte directement maire wàcc ci terrain bi xam ñooñu état même bu fekkee ne état leen fi yebal sax moom war naa yëg ne état bi leen fi yebal war nañoo yëg ne dugg nañ ci commune am comme loolu am na ba pare leneen li ci des mooy li nga xam ne li nga wax rek comme li ñu def victime yi nga xam ne fii jëmi réew mi toll nga xam ne ku ne xam ne jamono bi ni mu taxawee gis nga nii marché yi boo xoolee nii marché bi gisoo ci benn table boo xam ne nit a nga fi taxaw di waxaale muy ci magasin yeeg yëpp kon nit boo jëlee sa yaakaar ak application boo xamante man gis naa ñoo xam ne ñoo ma ëpp dayoo ëpp ma xaalis ak yeneen ak yu bari mais convaincre bi ku ci yàlla musal rek musal na la ci waaye kun ci mënta ndax amut léegi nag état Sénégal leen rek la desal population mooy xool ñi nga xam ne arnaqueur la ñu xool ñi nga xam ne base bi fa mu soqee ko suñ leen mënee teg loxo ñu teg leen loxo parce que tamit nit ki mënta ñëw rek taxaw ñu ne application bi nangam ak nangam rek nga jël sa xaalis dugal ko ci kon dèjà dafa am lu ñu lay wax convaincre la xëcc la ba nga fekk si leen ci te it application bi lii tax nga xam ne xaw na ma jaaxal mooy dañ ne la bu fekkente ne da nga koy dépôt pour dugal ko ci application bi Wave ngay dépôt sa xaalis Wave fi ngay jaarale sa xaalis soo defee xaalis sa Wave ba pare ma application buñ la ko ubbil bu application bi ubbeekoo rek da ngay gis montant bi ci Wave bi day jugee ci Wave bi dem ci application bi directement kon loolu Wave mënu cee ñàkk loo xamante ni ñoom am na ay liggéey yoo xam waaw ñoom dinañ xam fañ jóge parce que Wave it boo xasee ba dépôt sa xaalis fa nga koy yóbbu moom yow yaa ko xam Wave mënu ne la ci application bi nga koy def ak fee nga koy transfert ak noonu déedéet waaye ki nga xam ne moo créé application ba ñëw convaincre que askan wi ñàkkut ne am nañ ay base fii ci dëkk buñ mën a doon parce que fii bu dee Touba la man bi ci sama xel njëkkee tey nga xam ne damay wàcc mënta wàcc dama ne xam naa seen siège ci siège bi laa dem pendant 10 jours ci laa ñëw fii ne gars yi mun naa may leen sagar bi may xëy neexul parce que mënoo ubbi ab siège di ubbil nit ñi di ñëw foofu nga di leen ubbil am na ci ñoo xam ne fii lañ nekk di jaay mais luñ masaa xëy ba jaay ba wàcc foofa la ñuy dem verser ji ko parce que compte bi moom amul limite même boo xasee ubbi 10 000 boo xëyoon am 100 000 suba nga xëy am 200 000 li feeg ñoo ngi gën a dugal rek ñu naan parce que dañ lay yokkal montant bi te ñoom it loolu lañ ciy bëgg en tout cas daal sëñ bi fi nga xam ne fi laay tëj a wax ji metti na. bin ñëwee dafa am ay arnaque yoo xam ne ay application leen ñindil application yi ñindil mi ngi tudd BPN mooy benn saaru ay arnaque yoo xam ne dañoo jël seen benn application rek proposé ko waa Touba dégg naa nag dégg naa ñu ne amul ci beneen ci amul Dakar amul ay Kaolack amul fenn ñun fii ci Touba rek lañ ko xamee ñun danoo xëy rek gis leen fi xamal ñu ne pétrole bi dafa am benn marketing bu ko gagné dafa bëgg sénégalais yu nekk kenn ku ne maanaam li sa wàll ci pétrole bi moo tax ñu ubbi application bi ñu koy wax BPN nee na application bi ni nga koy amee mooy da lay ubbil compte bu 10 000 am na compte bu 5 000 am na compte bu 30 000 ñu ne wax na leen ne la compte bu 30 000 bi da ngay am presque da ngay am journée bi daal da nga ci mën nga cee gagné 2000 francs chaque minute day rot bu dee bu 10 000 bi presque ay 1500 wala ay 1000 francs bu dee bu 5000 bi 500 ngay am noonu la ñu ko proposé man mii wax dëgg yàlla bokk naa ci ñin lii ubbi woon naa ci bu njëkk nag dama gis sénégalais yëpp comme ni ñu ko jëlee ñun fii Touba comme ni ñu ko jëlee kenn ku ne na ubbil ma affaire bi mel ni tuq sa bëndang saañ ba réer loolu taxoon ma jekk sama xel sax ñaawoon na parce que dafa amoon yu fi mës a jaar comme dimension bu mel nii waaye nag lii dañuy gën a yee rek may wax état bu Sénégal lay wax état bu Sénégal na jóg ci mbir arnaque yu mel nii lii dafa war a jeex ndax boo gisee lii mu am mooy population bi fi nekk danoo sonn danoo tay dëkk bi dafa neexut dafa metti parce que nit ñi pauvre moo leen yóbbee ci lii pauvre rek danoo pauvre kese moo ñu yóbbee ci lii parce que xaalis boo liggéeyut mënoo ko gagné ci noonu parce que loolu rek la quoi bëgg lu yomb la rek mais lépp ñàkk moo ñu ko yóbbee waaye di wax état bu Sénégal nañ ci jóg bu baax a baax luñ ci mën a taxaw ñun sonn nan tay nan arnaque yi bari na ci réew mi liñ ñu fi arnagal bari na ci lu mel nii rek lañ ñu jaarale
parce que tamit li tax arnaque bi fi mu ñu gënee arnaque mooy dañu indil promo Tabaski ak promo Màggal Touba promo bi mooy da ngay def 10 000 bu nekk 100 000 ngay gagné 5 000 bu nekk 50 000 ngay gagné am ñoo xam ne 200 000 ñii 1 million ñii ay 500 000 lañ ci def xam nga ne loolu bari na léegi loolu ci ñoo la yóbbee léeg-léeg bu njëkk ba dañ koy gëm parce que li dañ koy gëm mooy léegi ñu njëkkati ji mi ngi doon rot xaalis bi am ñoo xam ne di récupéré nañ seen xaalis man dama doon global sama xaalis bàyyi muy continuer di dem dama ne woon dama ko laal fekk amagut ay 3 mois wala 4 mois yaa may dégg mais léegi ñu gëm ñu wane ñu gëm ko am firnde ni gëm ko am ay ñoo xam ne ñu ay responsable yu ci bokk ñoo xam ne ah fii boo leen fi gisee xam nga rek lépp rek ci di théorie nit ñi rek di dem mais loolu état bu Sénégal moo ci war a mën a jóg dox ci askan wi sonn nañ Sénégalais yi sonn nañ vraiment xam nga ni lii métti na trop yow dëkk bi demeewul noonu li ngay am as néew war koo dundee nga jël di ko jël ci dugal ci ay mala falaa mais c'est pas normal parce que xam ne am ñoo xam ne ay natt la ñuy jël teg la ñuy teggi wala xaaj boo xam ne dañ koy leb banque gis naa waa joo xam ne banque la ci leb léegi nga teg ci 200 000 war a jëm ak moom ba Tabaski wala Màggal Touba loolu dafa métti trop